sëriñ bi ñi ngi lay siyaare ci turu Cheikh Mouhamadou Mountakha nee na mi ngi lay nuyu di la sant di la gërëm ndax xam na ne bis bi boo ko jéggalutoon moo fi ñëw jiite ko ànd ko yow ndax la ci jëkk moo fi jëmmi Serigne Touba yilif njabootu Serigne Touba gépp waaye naka jëkk lu ma sax xew ci sa biir kër gi danga koy wax ne ko yaa koy jiite si ndax yaay taw kër Serigne Souhaïbou nee na loolee nag waxoo ko rek yem ca waaye yaa ngi koy jëfe sa digg ak moom kon nee na mi ngi lay sant di la gërëm di la ñaanal ci barkeb Serigne Touba suñu borom dëgëral la kàttanal la may la wér-gi-yaram ba li nga bëgg a liggéeyal Serigne bi lépp nga liggéey ko ni nga ko bëggee ci barkeb Serigne Touba bis bii nag da ko ñor lool moo tax mu wax ma ne njàng mi kat lim may ñor benn liggéey bi la kon nag nanga dem teewal ma fa mayit ma nekkal la fi ci biir mbooloo mi noonu la ma ko waxewaat léegi kon xam na ne lii moog la mi defee lenn la te ni ma ko waxee rek boo ko wóoyofal lu toon tam mooy ñëwal boppam kon nag mi ngi lay sant di gërëm sa rakk yi sa ginnaaw yëpp ndax li nga jàpp ci moom rek ñoom ñëpp loolu lañ jàpp ci moom kon bis bii nag nga xam ne moom la ñuy defal suñu kilifa gu tedd gi daanaka li ma ci wax lu gàtt la doon ndax Serigne Mahmoudou Mbacké Cheikh Abdoul Ahad mi nga xam ne mooy wax tey ci turu Serigne Cheikh xam ngeen ne moom itam Serigne Souhaïbou boo ko jàngal moo ko yar lu ne ci moom rek Serigne Abdoul Ahad da ko daa wax ne ko lu jur rek defuma ko ci yow lépp Serigne Souhaïbou kon bu ko Serigne bi waxloo ci turam mu jotle ko kàddu ñi fi teewal nguur gi teewal fa président Macky Sall ak ñi mu àndal ñëpp kon daanaka samay kàddu mën naa tàbbiwaale ci biir ndax kon luñ fi waxaat rek baamtu lay doon kon duñ ci weesu sant ak ngërëm ak ñaanal Serigne Cheikh mu yàgg fi ndax kilifa gu baax la kilifa gu mat kilifa la lii Serigne Touba doon wax ne wa hab lana makaarimal axlaaqi maa tahaabu bila siqaaqi loolu suñu borom defal na ko mboolem ñi bokkal Serigne Touba ak mboolem ñi bokkal Serigne Souhaïbou bi kenn ku ci ne wa yu'thiruuna ala anfusihim walaw kaana bihim xasaasatun dal na ko diggam ak ñoom kenn ku ci ne lépp lu mu gis ci lu baax yow la ko gën a yéene ci jëmmam moo waral itam ñëpp maase ci ñi bokkal Serigne Touba ak ñi bokkal Serigne Souhaïbou bi ñëpp maase yéene ko jataayam bi ngir xam ne xolam bi ñëpp maase nañ ci xam ne perkaar rek la mel loolu du lu baax ñëw ci moom te loolu ñi bokkal Serigne Touba mën nañ ko seeral waaye nag ku wuutu ki mu fi wuutu allahu ahlamu xaytu yaj'alu risalati fi suñu borom mooy tànn ki war a jiite te Cheikh Abdoul Ahad Mbacké daa wax naan sa kilifa loo ca fekk rek loolu ay sa sens moom nag yàlla def na kilifa la goo xam ne ñi jàppoon ni ñëpp xam nañ ne kenn ku ci ne boppam la ko gënal kon nag dañ koy ñaanal mu yàgg fi te ànd ak wér di ñaanal itam suñu kilifa gu tedd googu di suñu Serigne Souhaïbou suñu borom doole ay leeram te taa suñu ci barkeem ndax moom kat ku koy waxtaane booy dugg sax doo xam fooy tàmbalee booy wax doo xam ci diggam ak alxuraan ngay wax ndax léppam alxuraan la woon lim moo ko lal ci ay nit gindi leen kenn xamu nu toll te la ay yahdiya allahu bika rajulan wahidan xayran laka min humri naam defar kenn nit képp moo gën adduna li ci biiram Serigne Souhaïbou nag ay junni nit ñoo defaroo ci moom kon la ko Serigne Touba waxoon ne ko li tax ma tàngalal la attaaya ji sama loxo de mooy bëgg nga xam teraanga te fonk alxuraan loola nag ndénkaan la woon loo xam ne Serigne Touba da koo dénkoon ci njabootam gi waaye lépp matal la ko kon nag ñi ngi ñaan bis bii nga xam ne ci la gane woon adduna balim liggéeyal Serigne Touba liggéeyal ko lislaam lépp yàlla def mu mën koo jëf bis bii saa su delsee yàlla na suñu borom gën a dolli ay leeram te taa suñ ci barkeem te liggéeyam bu rëy bi mu fi bàyyi itam na ma ko waxee woon maa ngi koy wax léegi ci kër Sëñ Abdou Samad na ma ko waxee woon sëñ Cheikh Sëñ Abdou Khadre ci weeru baraxlu ñu ne ginnaaw suba la koor gi mu fi mujj jóge boobu maa nga toog da ko wax ne ko
jàngukaay bii de maa ngi koy bëgg a ubbiwaat ngir bëgg njàngoom xam-xam yi ñu gën koo fonk ne ko li ma ci gën a jublu nag ñoom ñii laa bëgg seen njàng mi la ma ci bëgg mu am ko ci ndax bu ma soñoon daara ji de waxtu nekk muy bëri ba faw loolu nag ku dugg ci daara ji gis ni nga ko liggéeyee dana xam ne yéen a jëm ci woon àggale nga ko. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.